Assalamualaikum warahmatullah. Waa groupe Tabul Iftar seen mbokku Cheikh Nalo moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal mboolem julit di ñaan sunu kàddu gi fekk ñëpp jàmm di am mbégte kontaan rek ci xarakat la Tabul Iftar ndax depuis mu juddu bi mu ne ñi koy taxawe sax xamuñ njariñ li muy jur dëgg-dëgg waaye daal fépp foo xam ne seen kàddu àgg na fa rek muy kàddu yu am solo yu am njariñ lool yàlla na suñu borom defal leen fatu ak taysir ak tawfiq ngeen gën kon lépp ci juddu si njariñ bam fula mu yaatu lool ba xewal geek tiyaaba ji daj mboolem jullit waaye demaan mbégte kontaan ci teeru gi nga xam ne moom la ñuy teeruwaat Ramadan 2023 nga xam ne xarakaat mi def yéen a ngi koy gën a taxawe ci boobu di weeru koor ñu ñaan sa borom taw fekk ba ñu fekk am ko kenn ñi ci sant yàlla na taxawe tam taxawet yàlla nag sunu da bu ko nangoo yàlla ko fu yàlla may ñekk wet yi bare jaate kontaan itam ci taxawaay am solo yi njariñ lu mu am lépp ñu ngi leen ci bége bu baax a baax waaye di leen ñaanal mboolem luy xeetaay ci wàllu média wax ne da jàllale xam-xam yàlla na sunu borom ñot di Tamratul Iftar ba nga xam ne li ngeen di jariñ jullit ñi yàgën ko mën a mu gën a yaatu ba mboolem fu ab doomu jullit nekk soxla njariñ ci wàllu diineem rek Tamratul Iftar mën koo fekk fa mu nekk mënal ko njariñ loolu ñu ngi leen koy ñaanal bu baax te yomb na yàlla te effort bi ngeen di def wane na lool ci ngeen jëm incha allah loolu moom yaakaar naa lépp dina ñëw ci kàttan yàlla seen borom dafa leen fàttu ak taysir ak ba lépp luy seen yéene rek yàlla na leen ci seen borom may lu kawe lool jort bi jaahi nabil Mustafa seen mbokk la Cheikh Nalo leen def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh